ñu ñëw ci soxna Aida Diallo danga koo xam. soxna waaw xam naa ko nii rek. nii mooy lan. xam naa ko nii hasardement nii dama koy gis ci ay bërëb nii rek. mos ngeen a jëflante. mosuñoo jëflante nag waaye dafa am ñu may bokk ak yenn saay ay mbir muy jëflante ak ñoom ma di ko wax ci loolu rek ne moom kilifa la te dafa bokk ci askan woo xamante ne askan wu ràññeeku la. askan wuy ñëpp di bàyyi xel la. fii mu aw ak fii mu teg tànkam bokkul ak moom ci li mu ne. luy loolu fi mu aw fi mu teg tànkam bokkut ak moom li mu ne. waaw loolu mooy lan loolu lu muy. comme bi maanaam tarixeek bi mu doon. bokkul ak fi nga xamante ni ci mbir moom la ne. moom ci ban mbir la ne. waaw mbir moomu nag mbirum sacrifice la mbirum fétiche parce que ñooñu moom lu bon rek la ñuy def dem ci hôpital yi jënd xolu nit rey gàtt loolu rek mooy seen liggéey. li ngay def nii ak yaa ngi accusé de lii déli la de sëñ bi xam nga lool. waaw xam nga man dama nekk nit koo xamante ni du ma accusé nit. waaye dama bëgg lépp lu may wax rek mu doon lu tegu. parce que ñooñu yaa ñoom yéenay liggéey ñooñu noonu muy dem. waaw ñooñu samay nit lañ ma ak ñoom parce que da comme li ma la wax sànq rek comme xam-xam bi nga xam ne moom lay jógee fii Sénégal di dem foofu seen dëkk di ko liggéey. ñoom bu ñëwee fii moom la ñuy sàkku si man ma di leen ko jox léegi nag ñoom bu ñëwee nag si lay femme yooyu ak ku mel ne femme boobu ak ñeneen di dem si ñoom leen di gis bari na. mais yow am nga preuve nii moom day dem foofu di fa ñaan. dama ko fa gis. yaa teg sa bët. teg sa bët ni xam nga li tax man ma koy moytuloo. dama ko fa gis. loolu moo tax ma koy moytuloo di ko xamal ne ko fii nii na arrière parce que ñooñ seen mbir day topp man xam naa mbir yooyu bu baax mbir yooyu du yem si yow mi koy def yow kese de. dalay topp sa njaboot toppaale say sët. kon yow loo doon def foofu ba xam ni kii Aida Diallo ñëw na fa ba mbir yooyu muy def da koy topp. il faut nga dégg ma itam nee naa la. ñooñu xam-xam man bi ma yor mooy nitu guddi di faj nitu guddi. di ko dem seen dëkk di ko faji ji. ñoom xam-xam boobu la ñuy ñëw di ko jël ci si man. mais ñoom dañoo am beneen xam-xam bu bokkut ak yow bi ngay liggéey. waaw déggoo ñoom fitis lañ man xam-xam boobu xamante ni bi maanaam tey dama bëgg a falu élection yi des na damay bàyyi ba élection yi ma liggéey ko mais li ma la liggéeyal 15 jours lay diire mu yàqu dundee ko lu sax. fukki fan ak juróom lay doon élection bu jàllee nag yàqu na mais da ngay falu ma force loolu moom force fara force la da ngay falu force bu élection yi jàllee yàqu na.